kon ñuy jox kaddu bi Ahmed Bachir Kunta sénateur. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بعزته وجلاله تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيد الحامدين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جنرال سرين مودو كرام باكي نوريني دي جنرال سرين طوبة يا جنرال كو خامني جاخالنا النصراني با في ماي واخ اك يين تي اي بون يو باري نا بوك نافا فنو يوبون سرين طوبة kunu fa yobbu won kudul serigne touba buñ ko fa tabaxale chateau sax dana de mu am fa juroom ñaari at juroom ñaari weer ak lu top serigne bi yaramam masul tang mu jaaxal touba bi mu ni len ben docteur la am moy mamadou rasoulullah ben garab la am mu di alquran te yent yalla muhammad mo wax seigne touba ni ko bo yewote na lem jeuk ci sa biir seigne bi ne ma ngi ci loxo mo man fan lay jele lem neena musuma deg rir mu tol na rir mi ma deg kero ndeka yamb yi ñoy xex pour am teranga indil ma lem mais yam bi ma len defar ñom ci seen biir ni bu teye nañuy indi bu ëllëgé ñu ci dess nañu indi benen bi ci dess serigne touba bi mu déllu sé dafa annoncé guerre 14-18 ta boba xalaataguñu ko nax mam nam sa kayta sama mam la man mo nekkon mom ci gabam bi serigne bi dé ñew dafa niko nam sa togal bama wola bi mo liggey li di juma touba mu wo so mam nam sa mu ñew mam nam sa am lu mu gis nemme ko won ci seigne touba ci gabon nak seigne touba bes bu nek bu sol yere bu bes te yere ba mu sonon demb ken du ko gis yere yu wex bes bu nek bu bes la ci sol te ba won demb xamni fu mu ko duggal bi mam nam sa laaje ni ko waaw yere yooyu nga daan sol ca ba kabam te xamuñu fu mu jóge te bu teye nga sol bu ëllëgee nga sol beneen te ya nga solon xamuñu fu mu nekk mu ni waaw waaw nasaraan bi de dana indi ay woo xam ne ay julli dinañu sa dee waaye julli bu sa dee sama yére lan la sànge mooy guerre 14-18 bu sa dee yére Serigne Touba lan la sànge moo tax ca ndar gama dëkk ba nga xamee ni mutilé bu mag ba góor gi aatu booy ñang faatu na yeneen mutilé bàpp ngaari faal ma nga foon ak góor gi yoro silla ñu ngi ko jullee ca sunu jàkk ca sundoone Serigne Moussa Diop sama maam yelimaanu ndar moo ko jullee keroog laa dégg maam ngaari faal mutilé de guerre ba naan waaye ñun bu ñu yëgoon dee ca guerre ba nax ñu sàng ñee yëru Serigne Touba keroog ba tubaab bi woowee Serigne Touba te mu woo sa maam Thierno Birahima maam Thierno Birahima maam Thierno jaxasoo lool sëñ bi ni ko Thierno dama bugg nga dal te dellu wéer sa wet te xam ni yàlla am na lu mu tële maam Thierno jóg dem ni tuuti mu dellu si ci dëgg rek la nu àndoon maam Thierno ni ko yow de ba nu yàlla booleeg léegi tey nga ma wax loo xam ni mu diis na ci sama nopp
yalla amna lu mu tele mu ni ko waaw mu ni ko lu mu don mu ni ko yalla tele na wute waaw wa huwa maakum aynama kuntum yalla tele na wute mu mo tuba bi jappe fu yalla nek lu lay neex nan ko def ci man koku yaay generalam yow sey mo do tar mu am nak ci ndar lo xamni bur gu nek mo wax len ko demam ga ci ndar jullem ga señ bi 43 minutes la julli waaw ku nu wo pour le jël la nga ñew dugg ñi la wo pour gitel geten geten la lañu gëna bañ nga def ko dafa dugg ci salle conseil señ bi bi mo dem yobul sa jaar yobul satala señ bi loxo neen la fa duggé waye naka mu dugg ci salle bi sajada joge ci asaman ni gep ci kanama mu ni Allahu akbar sajada bamu julé fan la joge nanu ko wax ci kaw asaman la joge señ bi julli 43 minutes rakka bu jëk ba fatiha la jang ak baqara rakka ñaarel mu jang fatiha ala imran delu jangat ayatul kursi tek ci qul wallahu ahad xam nga tuba bi lu len sowe ñu ngi ci chamoñu serigne bi dafa ni assalamu alaykum delu ni assalamu alaykum gogu mu wax teuf jëmele ci sen côté nax ay malaka nga fa mo len sowe ndé budu won lolu musiba dalé 1953 amna ben revue bu dal genn ci Afrique ñukay wax très junior amna ben nasran bu no wax desme def ta bind ni Seigne Touba ba mo julli ci keur gouverneur te ñom ñi ko wowor ngir lejeel ke yëngatu wuñu neena Cheikh Ibra mo nekk gaynde tim leen desme moko bint 1953 kon li am solo ta am solo bur gu nek mo wax len ke ni rew mi li fi yalla def soxla wul ñuy jéggani fenen nax itam señ bamba sigil na der bu ñuul señ bamba sigil na xam xam señ bamba sigil na wilaya señ bamba sigil na tasawuf dama ni julit la te bukuma dem safara billahi allazi la ilaha illa huwa señ bamba raw mo raw arab li mom man na ko wat kon bo de generalam ma am ci yow lo xamni man na ne ni ko am barewul nax fat nga sa dom jojur fete lama ko man baye lama sa dom jojur kon man monuma la fay monuma la fay yow seigne modou kara general seigne touba nax yow yaay khadim rasul
Yeah.